taxawaayu son excellence Macky Sall président de la République de tous les Sénégalais ak gouvernement am seen taxawaay ak ñun mu ngi mel ni koo xam ne dafay liggéey suñu biir kër ñu koy fay mu toggal ñu kaldu pour ñeenti nit facturé ñu ko 100 000 francs ba pare naan ñu am nga kaldu santal yàlla bu lijjanti 100 000 francs yi ñun assemblée nationale nag commandé kaldu ñu jox ñu kaldu bu ñu teree lijjanti 100 000 francs bi ñu ko facturé pour ñeenti nit loolu mooy lan monsieur le ministre Amadou Mansour Faye waxoon naa la ko commission fii laa la koy waxaat 18 autopont yi gouvernement du Sénégal tabaxal askanu Sénégal ngeen facturé ko askanu Sénégal 137,5 milliards matière France tabax leen offre spontanée la woon Mabey Bridge di entreprise Grande-Bretagne defoon na offre à 52 milliards man maa juumoon wax 48 milliards 52 milliards soit une différence de 85 milliards yi ngeen yàqal askanu Sénégal benn comparaison lay joxe mën naa ci joxe yu bëri Ghana am na contrat ak Mabey Bridge pour 89 ponts en acier à 56 millions de dollars bu dee dollar bi 500 la 500 francs la ça fait 28 milliards 18 autoponts à 137,5 milliards au lieu de 52 milliards ngeen ñàkkaloo Sénégal 85 milliards de francs CFA d'un pays qui fait partie des 20 pays les plus pauvres de la planète ñii naan naka la ñuy détourner xaalis nii la ñuy détourner xaalis ñii di wax bés bu nekk Guy Marius Sagna da ngay wax lu la neex kenn mënu ko détourner voilà comment on détourne l'argent des Sénégalais et donc monsieur le ministre Amadou Mansour Faye dañoo bëgg gouvernement bi xam ne lii mënuñu ko nangu tey mënuñu ko nangu ëllëg ça ne peut pas continuer ça c'est un poignard sur le dos du Sénégal et des Sénégalais et le plus grave dans ça pour ay doxandem le plus grave dans ça pour France ndax lan ay dessert du dëgg du yoon nous on défend l'intérêt du Sénégal et des Sénégalais 85 milliards dafa bëri ñëpp ñu ngi naan yoon bu baax amul Kagit yoon bu baax amul Adéane yoon bu baax amul Niassia yoon bu baax amul Fass Cekkeen yoon bu baax amul Ranérou Ferlo yoon bu baax amul Tambacounda yoon bu baax amul Kaolack yoon bu baax amul Matam yoon bu baax amul Fatick yoon bu baax amul Dakar vous volez 85 milliards de dollars au peuple sénégalais qui n'a pas assez de routes amul yoon yu baax amul teen yu doy amul forage yu doy amul classe yu doy ay abri provisoire ak ñoom seen c'est inacceptable monsieur le ministre Amadou Mansour Faye yow yaay kan ba ñu dénk la xaalisu Sénégal OFNAC di la convoqué nga ne doo dem askanu Sénégal menacé wu la ngay menacé ay journalistes naan boo ma ko waxatee ma dal sa kaw yow yaay kan ba nga yore xaalisu Sénégal fii kenn du fi wax sa vie privée waaye li nga yore ci askanu Sénégal dinañ la ko laaj yow yaay kan ba OFNAC di la convoqué ci xaalisu Sénégal nga ne doo ñëw c'est inacceptable ce n'est pas un crime d'être le goro du président non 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 ce n'est pas un crime d'être le goro du président mais c'est un crime de faire passer le parti avant la patrie c'est un crime de faire passer la fratrie mooy la famille avant la patrie c'est un crime de torturer les Sénégalais et de les assassiner dans leur propre pays c'est un crime ngay jaay sa réew c'est un crime ngay trahir sa réew c'est un crime ngay def haute trahison parce que 85 milliards c'est de la haute trahison c'est de la plus haute trahison c'est un crime de faire des détournements de procédure et d'enfermer des d'honnêtes citoyens qui n'ont absolument rien fait et qui s'appellent Pape Alé Niang Amy Dia Cheikh Oumar Diagne Ousmane Diagne ak ñoom seen je vous remercie. La parole à notre collègue Anta Gaye.